yeewu leen dig naa di yéenekaay yi xëye tey laa dig daal di leen koy jukkil ubbil musul abi yéenekaay L'Observateur lañ koy xëye mu xëye nataalug ministre ba woon di Mamadou Moustapha Ba nekkoon na ministre ci nguuru Macky Sall moo fi daal di bàyyeekoo de moom la ñuy rendre hommage bil yéenekaay yi inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun moom la presse bu bari daal di xëye tey laas yéenekaay yi L'Observateur Le Tribune Bës Bi Le Jour ak Critique yéenekaay yi xëye Vox Populi ñoom ñëpp lañu ko daal di tuddee muy génn ko àdduna di Mamadou Moustapha Ba nekkoon ministre des affaires étrangères et du budget ci nguurug Macky Sall bil yéenekaay moom la L'Observateur xëy ak message boo xamante ne nii dawlu na moom waxoon na ko moom Mamadou Moustapha Ba moom daal moo xam ne je suis au regret de vous dire ak yow wax yoo xamante ne nii discours ga mu nga ca Vox Populi yéenekaay L'Observateur daal di koy xëyee mu nekk ay waxtu dawlu yoo xamante ne bokk na ca la mu wax ca Paris ga ma daan fajoo mu daal di leen binday message mu ne leen maa ngi pare wante su ma dellu ci Sénégal gii dinañ ma audité moom nag su mu ngi faatu ci atam toll woon ci juróom-ñeent moom Mamadou Moustapha Ba mu nga bàyyeekoo woon fii ci Sénégal ngir faju ji foofu ca France fa la daal di faatoo ci feebar boo xamante ne ni daanaloon na ko lu yàgg bil yéenekaay yi témoin xëywaat nataalu ku même yàlla si di Mamadou Moustapha Ba mu ne daal en tout cas lu ñu mënti xam boo xam koy yëg ko doon daal di koy jàpp suñuy bët xool ko suñuy gët mooy Sénégal ñàkk na muy Mamadou Moustapha Ba kenn koo xamante ne nii Sénégal dara na ci servir rawatina ci wàllum finance ka am féete woon moo tax moom jiite réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëmb daal moom wane na ak naqarteefam te lépp loo xamante nii wax na ko bokk na ci muy rendre ko hommage te di ñaanal yàlla buur bi fa mu nekk daal di koy gënal fi mu jógee te tamit di mosawu famille bi nga xam ne tiis ki daal na seen kaw saalika keneen ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak keneen ku ci mel ni Amadou Ba la ma lay tegal moo di Amadou Ba ci boppam ca campagne ya ko mbir ya fekk muy waajal tooy daara di doora li nga xamante ni mooy élection législative 2024 ca la mujjee bàyyi affaire ba mbir ma dem da ko daal di dagg ñukk ni gi yëkk gu farox fa la ko bàyyee fas yéene wane li nga xamante ne nii mooy tiis gi to tamit di jaale famille gi di ñaanal ki la di Mamadou Moustapha Ba fa mu nekk daal di koy gënal fi mu jóge inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun moom la Véridique News daal di xëyewaat moom Mamadou Moustapha Ba wuy na boromam dëmb le 4 novembre 2024 Sénégal ñàkk na te tamit Nioro ñàkk na koo xamante ne nii lépp loo xamante ni jogoon na ko ngir wàllum discipline ak service Sénégal moo taxoon en tout cas nga yëkk nga ñàkkaa yëg moom daal almaami la woon te waa Nioro si boppam dootuñu ko fàtte Direct News ne kaay ma tegal la waxal la Mamadou Moustapha Ba moom mooy kan bil yéene kaay Direct News ne Mamadou Moustapha ci boppam maanaam suñu gëdoon natt moom mooy almaami dëgg liggéeykat dëgg moo Direct News ne jàmbaar ja daal en tout cas dem na nga yëg nga ñàkkaa yëg diwaanu Sénégal ci wàllum finance taarix bind ko te dootu ko effacé lañu bind te dootuñu ko effacé kay moom la Ousmane Sonko daal di defoon yéene kay ne ay accusation yu saf dara ci leer nañ ci gëtu ñëpp moom la Ousmane Sonko tegoon ci ndodol Moustapha Ba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un du samay wax journal bee ko bind ma ficci ko indi ko faram fàcce ko ubbil ma yéene kay li leer ba leer kay moo di demu kile di Mamadou Moustapha Ba métti nañu fante waa Nioro daal en tout cas ñoom ñàkk nañu koo xamante ne nii fépp fu ñu gëstu woon dañ koy gës ci ginnaaw mu daal di leen jàppale te leen rawatina xale yaak étudiant ya ana lan la ñu mën a def fi mu nekk nii lu dul di ko ñaanal fa mu nekk daal di koy gënal fi mu jógee suuf daal di oyof kawam ki micro yi oyof ci kaw moom la révélation daal di xëyee muy Bougane Gueye Dany alliance nenu baxal dem daal en tout cas def na présam te tamit wax na junj na te tamit tam tuut na baaram Ousmane Sonko ak ñamu àndal nee na Ousmane Sonko bokkat la na mu ko waxee woon noonu la ko waxee waa te tamit teg na nee na Ousmane Sonko na def li nga xam ne mooy PPG maanaam déclaration politique générale cey bugg moom daal la muy sàkku moo dina Ousmane Sonko firal maanaam na leeralal askan wi njal la am ci ay compte bancaire am dem na sax boy tudd ni Ousmane Sonko ji boppam am na compte bancaire yu nekk étranger moom daal ndekete bañ ko tëjee jàppee ko prison moom enquêteur la fa daal di woon nekkee kii moo ay ta mën a wax bokk na ca la mu wax tamit nee na gendarme ci boppam dañ leen a corrompre ndax lañ ko def mosu koo gis ci taarix tànk nañ ko doon nañ ko tuuma nañ ko kàjji nañ ko moom Bougane Gueye Dany nee na fañ ko dugaloon taal en tout cas xat na alias nanu baxal awa baax na en tout cas lu mu mënti nekk daal mbokki nañ tëj
leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte partager vidéo bi like dem ci yàlla sa dem na muy Mamadou Moustapha Ba nekkoon ministre ci nguurug Macky Sall nekkoon ministre des affaires étrangères buur bi yàlla yal na ko xare ajana suuf daal di oyof ci kawam fam nekk gënal ko fi mu jógee jaa ngeen jëf abonné leen wéy commentaire bu leen fàtte wax seen xalaat ci commentaire bi jaa ngeen jëf